acca salaamaaleykum tey nag dañoo ñëw indi numéro bu bees tàkk émission bu bees tàkk tàmbalee ko fi nga xamante ne mooy maison de la culture Douta Seck ñëw si bés bi nga xamante ne mooy 27 mars la journée mondiale du théâtre ku wax Douta Seck ne temple du savoir ku wax Douta Seck ne li nga xamante ne mooy fa la ñuy daje di jàng théâtre tey nag ñu ñëwoon pour waxtaan ak artistes yi si ñaari point lan mooy théâtre ak nan lañ koy dundee tey beneen bi nag mooy réseaux sociaux bi nga xamante ne mooy internet bi mag ñi daan nañu wax naan internet netul kon nag ñu wax ñu seen xalaat ci li nga xamante ne mooy liberté d'expression bi nga xamante ne moo nekk si li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi acca ñu àgg ci biir. balaa ñuy commencé dañu leen di présenté benn sketch bu ndaw waa Afrique Dakar bi nekk léegi seen xale. Nijaay dama la soxla. yow nijaay si course bi laa bëgg a def te mu wóor dama la soxla. Papa léegi laa lay xam waaye bu ma yoree sama course bii nii ci biir nga ci ko dox bu ma amee daal. nijaay waaw dama koy dox ñëwal yoo xam ne kër gi doo ko génne te li ma lay doy waxoo. lan la lu xew. nijaay dafa am moom waaw nijaay li ma dégg dëgg. lan lay ji ah. nijaay li may dégg laa lay laaj ndax yow dëgg la wala du bëgg. lan laa la bëgg a xam li ngay wax ne sa waxu ñàkk fay rek xoolal bu ma ko waxatee. nijaay yow wax naa doo génn kër gi da nga ma bëgg a xaw ma. léegi lan la. waaye nijaay dégg naa damaa ko neex. kan. yow. man yow nijaay. man de maa war a tënk ñaar. nijaay yow yow ku la mooy yow. ah ku la mooy. man maa tënk ñaar. waaw loolu la. kan ma la wax. dama ko dégg rek. dama ko man dégg. ah. man ngay ci ne ma maa tënk ñaar. ah. nijaay nijaay dafa ko ñaan. waaw léegi tënk naa. tënk naa ñaar. et sama sëriñ moo ma bay. Inda. waaye xanaa nijaay sa sëriñ xamul ne man maa la yor ko. la nga wax ci sëriñ bi xanaa sëriñ bi xamul ne man maa la koy jox yow yoroo amoo mënoo nga naan da nga takk ñaar. kan man mën. yow. man yor. ah da ngay fàtte. yow da ngay fàtte ndax yow xam nga dama maa la yor. lépp luy jugee ci jafe fii laa koy saako ceeb yaa ngi ah électronique ah li fiy dugg si yëpp man la. te si jafe da ngay jugee. ah mais moo la bàyyi. waa nijaay kon ñun daal atum yàlla yëpp dañuy toog ba weeru koor ñu doog a mën a dund yow daal kon ñun suñu dund daal ci weer la yem lu képp boo jëlee ca jàkk-jàkk diwlin ba ci loolu yow jàng déglu ma fii laa la wax fayu jàng école xale man la courant man la ndox bi man la nga ne nijaay loolu nga mën boo fi ñaar di nga xam ne man nga fiy fekk bàkk nga jàkk-jàkk yi lu sëriñ bee la ko rek dinaa la jël loolu yow di nga xam ne dama la xamal lépp dama ci wax yow dama la xam. ah jigéen soppal déglu woon nii rek la ñu dëkkee waaye li nga xamal baax na ndax li koo xam ne. Douta Seck nag ku ko xam ne temple du savoir la jàngukaayu xam-xam la ay ndaanaan nekk fi di fi daje di def li nga xamante ne mooy seen métier de théâtre tey nag ñu ne dañuy seet si suñu benn kilifa koo xam ne kilifa la si théâtre sénégalaise bi bu ko nit ñi xamee kilifa la bu ko nit ñi xamul kilifa la muy Serigne Modou Niang alias mën naa ne Jekk Sikkim Jekk xanaa ñu bàyyi la nga nuyoog askan bi tey rek. waaw mon frère maa ngi lay ziar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokk suñu gaal yëpp ku ci nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal di siyaare bu baax suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi ak suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi di ñaan yàlla réew mi di Sénégal suñu borom def fi jàmm muccal ñu musal ñu mosal ñu làq ñu fa yàq yeggul ñun ñëpp ci barkantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikhul Khadim doole maam Cheikh Fall. waaw acca ñoo ko déggandoo moom nag mun naa ne mooy borom riim yi waaw riim moom mooy borom la tey nag sëñ Modou dañoo bëggoon waxtaan tuuti si journée mondiale du théâtre ñu waxtaan ñu xamal xale yi lan mooy théâtre dëgg-dëgg théâtre bi nga xamante ne ñëpp a ngi daw di fëq di si dugg je pense que am na définition boppam am na ñu ko nuñ ko téye woon démb am na nuñ ko téye tey lan mooy théâtre sëñ Modou. waaw théâtre day jafewul jafe na
ndax àdduna lépp loo gis rek dégg-dégg la ndax théâtre tekkiwul dara lu dul réew mi nga xamante ne fa nga nekk di fa yëngatu nga xool lu baax loo fa mën a wax ba ñu dégg ko nga xool lu baax loo fa mën a jëf ba ñu gis ko lii rek mooy théâtre wax rek la ak jëf wax ju rafet jëf lu baax donc leneen loo ci def rek yaa ngi indiwaat beneen problème parce que damay bëgg ñu bàyyi xel que ni nous les artistes comédiens ay ambassadeurs lañu ay porteurs de voix lañu dañu am ay fans am ay mbokk am yaay papa am ay nawle am ñoo xamante ne dañuy bëggee l'homme est le reflet de l'homme nit ku nekk rek nit ay seetum comme yow yaay seetu nit ñi doon sa seetu kon li ngay wax ak ñoom war na leer li ngay wax ak ñoom war nga ko teg ci xam-xam ñi nga xam ne tamit dañ koo bëgg di ñëw nan ko jàng si ndax nit mënul tari lu mu xamul parce que métier wax la te wax dafa metti te dafa dangereux bal la su génnee xamoo fu muy dal mun na dal foo xamante ne dalay safaanoo lool moo tax foog ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax nous les artistes comédiens li ñuy wax ak lu ñuy def naka lañ ko war a defee ak naka lañ ko war a waxee foog ñu bàyyi ci xel. déggati naa dëgg gars yi tey dégg naa dëgg nag parce que vraiment comme ni ma leen koy waxee woon seetu taxawuñu ak ku tuuti ndax Jekk Sikkim yaakaar naa ne koo xamul si théâtre bi ñu nekk dégg nga ko tey nag Jekk dama amoon 2 questions rek bi si njëkk mooy théâtre bi mais beneen bi si topp mooy liberté d'expression bi nga xamante ne jeunesse bi am nañ ko lu waay wax lu ko neex ku warut a wax di wax réseaux sociaux bi nga xamante ne moo lëmbee àddina Jekk en tant qu'artiste comédien lan ngay conseiller jeunesse bi nga xamante ne ñoo fi nekk tey. waaw loolu nag bari na ay dégâts yu bari yu muy def xam nga dafa am ñeent yoo xamante ne foog nit ñi bàyyi ci xel xam li ngay wax war a wax ñu wax loola nga soog a wax ñeent yi bu ci manqué rek waroo wax parce que pareen saa nit wax te kenn laaju ko bu ko defee day doye di loolu fi mu waxee dañ naan kii ku ko wax loo pareen saa nit bëgg a wax yaakaar ni war naa wax fekk wax loo wuñ ko day noppi bëgg a wax mën a wax ñu wax loola moo ko gën ngay soog a wax donc réseaux sociaux yi dama ciy gis loo xamante ne sincèrement ça me fait mal man damay wax ni internet Sénégal ñun dañ cee yéex a jot parce que moo waral dégâts yi ngay gis maanu dafa jóge maanu baat bi ñuy wax maanu tey bu ñëwaatoon ci réew mi dina xuloo ñu bari parce que ñu bëri maanu wuñu waxuma ñëpp nag mais ñu bari maanu wuñu parce que man ci réseaux sociaux yi maa ngi ciy gis yoo xamante ne rafetul waxu jàmbur lijjanti yëfi jàmbur di weer nit ñi loo xam nga wax loo xamul nga wax ah man de en tant que Jekk Sikkim artiste comédien taxawoo ma noonu man je peux man nag kaay ma xamal dara fu ñu may invité émission ma wax ko fa je suis le seul artiste comédien boo xamante ne ça fait 5 ans ou 6 ans yoo xamante ne man du ma xaar ba coow am may doog a wax man du ma xaar ba gàmmu am may doog a wax wala. ñoo ngi lay suivre TikTok yi. ok man tous les jours damay def vidéo mais vidéo yi may def yëpp jàmm la ak salaam woote la paix ci réew mi di Sénégal Sénégal nag dañ toll benn moment boo xamante ne dañu dem ba xar kanamu Sénégal dafa yàqu soppi nañ ko ci lan wax ju ñaaw saaga xamal nit wax ko ñàkk a xamal nit wax ko di wax lu la wóor ak lu la wóorul parce que bu ñu fàtte ni nit ku nekk foog nga bàyyi xel ñetti fanu bàmmeel ku nekk yaay tëdd tontu say lay suñu borom di xool li nga wax de li nga jëf moom ngay xool ku ne sa bàmmeel li nga jëf lañ la fay tegal du ëpp du wàññeeku kon nag la ñuy jëf ak la ñuy def foog ñu xoolaat ko gars yi foog ñu mën a yar xale yi ci internet bi foog ñu yar leen internet du dara pour liggéey rek la jumtukaay la boo xamante ne di nga mën a jàllale benn affaire mu gaaw mais ci jàllalin bu rafet Sénégal fi mu toll nii soxla na wax ju baax Sénégal fi mu toll nii soxla na ñuy dalal xelu mag ñi ak ndaw ñi mais bu fekkee dañ yaakaar ni suñu problème ñu ngi koy résoudre xeex saaga lakk sàcc def lu bon def lu ñaaw mais ëllëgu Sénégal fan la jëm te ñu koy def ay ndaw lañu ñu ci ëpp waaye léegi ndaw bu taxawee noonu bu ëllëgee réewum nan lay doxee waaw loolu kon donc c'est une question boo xamante ne dama koy poser ndaw ñi bu fekkee nii ñu taxawee nii bàyyiwuñ ko mais bu ëllëgee ñun suñu réew naka lañ koy yoree te c'est à revoir waaw moo tax nag foog ñuy wax artiste comédiens yi génn leen ngeen di wax damay faral di wax ne waxtu wax bu jotee képp ku noppi boo yebul xoolaat sa bopp dama rafetal wax ji nag mais am na neneen nu ko nit ñi waxee waaw dafa am neneen nu ko nit ñi waxee man nag maa koy waxee nii waxtu wax bu jotee képp ku noppi xoolaatal sa bopp dégg la dénk ñoo ko déggandoo kii mooy Jekk Sikkim dégg ngeen nu mu ko waxee xamal nañu ne tey kat internet netul ndaxte kat jumtukaay liggéey la waaye lu waay wax ne lu waay wax fii ak 100 ans boo fa delloo fa nga koy fekkaat kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax Jekk lan mooy sa dernier mot lan nga ñuy conseil balaa ñoo dem. waaw li ma leen di conseil rek mooy li ngeen di def nii am na solo trop parce que vous êtes des jeunes yoo xamante ne nangu ngeen liggéey mënoon ngeen defi leneen defu leen ko
mais li ngeen di def nii rek yéen a ngi participer ci développement wu Sénégal yéen a ngi gis nit yu baax nit yu am xam-xam jël seen micro seen caméra tàll leen ko pour ñoom ñu mën leen jox une solution ci réew mi ni muy doxee kon dama leen di jaajëfal di ñaan ci réew mi nga xamante ne mooy Sénégal jàmm ndax lu dul jàmm ko gën te lu waay def boppam nañ ci bàyyi xel asalaamaaleykum wa rahmatullah. merci beaucoup Diaky Sikkim yàlla defal la jàmm.